ante bi jot na ndigal ci yàlla ngir biral woote bi nañ génn nag yuuxu dëgg gi na ko adduna bépp dégg لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله نجهر بدعوتنا بسم الله نخرج من الظلمات إلى النور الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله ndax yéen waa Quraysh yéen a ngi may dégg ndax da ngeen di bàyyi xale yu ndaw yi ñuy bokk ci ñuy topp Muhammad bay yàq dayoo Kaaba gi waat naa ci ubal dinañu leen lakk ci safara safara suy tàkk safara suy tàkk محمد رسول الله taalal aar leen yonent yàlla bi ñëw leen ci kanam arab yi na ngeen ma seede ak mbooloo mépp léegi nag am nañu bunt pour faagaagal leen ñoom ñëpp ndax ñoom fanweer dong lañu déedéet du amee ci kaaba gi moom li ñu bëgg a fésal mu feeñ ci arab yi yéen a ngeen seet dem ci ndigal yàlla ak yoon wi yàlla woote lii nga xam ne moom la yonent Yàlla Ibrahima woote woon ak arab yëpp allahu akbar allahu akbar bi leen قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون nanu sori Kaaba gi
nanu sori kaaba gi jàpp leen fenkat bi nga xam ne day woote ne am na xam-xamu asamaan aar leen yonent yàlla bi aar leen yonent yàlla bi ndax njàmbaar ak ngërëm gi ngay woote ngi ci yow Abu Jahl nooy doone jàmbaar teew ngay xeex ak ñoo xam ne amuñ ngànnaay ndax ñoom dañuy wane seen yoon yéen ku leen gën a dof yéen a ngi nii nangu leen wax Muhammad yàqkat bi waxkatu lul dëgg bi fayul boo ma ñemee fayul yéen ku ñeme na ma dëkk man sax maa ngi ci diine Muhammad léegi lu Muhammad wax loolu laa wax ku ñeme rek na delloowaat li ma waxoon léegi Muhammad biig bi may dem ci àll bi ci guddi ci laa demee ba xam ne ndekete yàlla ëppante nag nit di ko jël di ko dugal ci ronub tabax man de waaru naa Hamza mi nga xam ne rëbb gaynde ak naan sëng rek la fi nekkee woon tey mu topp Muhammad mi buñ leen loree dañ leen di dolli doole. waaw moom sax li muy wax fan la ko jëlee. lu ma ci xam. nit ku weesu ñeent fukki at mënoo jàng mënoo bind xëy jóge ci xunt rek bëgg noo jomma dàq taalif sax suñu taalifkat yi. loolu daal du dara lu dul ay woy kese te nit ñi kat danoo njott noonu ñu koy dëggal ne li wax yàlla la. nooy xeexe ak waajoo xam ne xamoo nu dooleem toll. nekk fii rek di leen dig ay géeji meew ak géeju sàngara looloo tax ñu koy déglu loolu kese tax ñu koy déglu. kon nañ leen ci génne ba nu set wecc te ñu tàmbalee ci ñu way ñàkk ñi déet. Hamma sama ndey sama ndey sama ndey Hamma ñëw leen ci dëgg gi. Sumayya déet déet déet. bàyyi leen ko waay bàyyi leen ko. déet déet déet. ñëwal ànd ak ñoom ñaar yeew leen ko. baay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. bëggoo wax ci sunu yàlla yi lu baax tuddal hubal waxal hubal. ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad.
sama ndey yërëm leen ko وأشهد أن محمدا رسول الله. waxal hubal te nga xawi suturam su Muhammad hubal محمد رسول الله. te xeedi ana sa yàlla ji nga wax ne kenn la mu xattali la gën leen yéen ñi gëm yàlla Ammar muñal maa ngi dégg yonent bi di la bégal muñ leen yéen waa kër Yaasir seen dikk mooy àjjana yonent bi ñëw na yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan laa mën a siggee jàkkaarloo yow ak ni ma la waree ci seen yàlla yi ma doon tudd nu ma ko mënee metti rek moo tax ma tàqalu koog sama sago dama doon woote wallu rek rey nañ sama ñaari waajur sama kanam